ndigal lu bees ndigal li fi mujj daal sëñ Ibrahima Mbaye ku la ko laaj ne ko mooy jumaa ji ndigal li mujj fi Cheikh Ibra Fall daal fii may waxee yow mooy jumaa ji daal la sëriñ bi wax na nañ ci daal di jëm te ko ba ko sëñ Tuubaa di digle ci njëriñ dégg naa ci damuñu Baye Fall Madior mu ne ba leen sëñ Tuubaa wooyee ba sant leen ko ba pare sant ko Cheikh Moustapha bañ doxee ay jéego sëñ bi da leen a woowaat ñu desuwaat mu ne dama ne ngeen jëm leen ci jumaa ji xanaa xamoon ne sëñ Ibrahima Mbaye jumaa jaa tax raay bi taxaw raay bi bàyyi ko njëriñ jëm Touba 1929 lañ ko tàmbalee fin 30 la yegg Baye Ibra Fall Madior la ko nettali ak Baye Abdou Niang nee na ma bésub altine dañu sëñ Mourou Moussa Mbacke sàq ci kërum njëriñ tibb suuf suñu nee na ma doom boobu atuma per waaye ko teg si per ma xam ñu tàmbale ko gas sa njaareem sambe ndula maanaam patar ndula ke Ibra Yacine ba dala ngam raay boobee li war a liggéey jumaa ji di matériel xajut ci oto te itam oto mënu ko indi Touba ndax yoonu suuf la woon Cheikh Moussa ne taxawoon yoonu saxaar gi jumaa jee tax jumaa ji nag la Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne dafa taxaw tem ngir xam ne loo xam ne liggéey sëñ Touba la boo xam ne sëñ Touba ko sant mu fas yéene ko ànd ak murid yëpp sëñ Amdi Fall Modou Mbenda nag jot ndigal loolu nag daal danañ wéer mboolem liggéey yi fi amoon yëpp te jublu ci jumaa ji kon daal tey jii kër Cheikh Ibra Fall foo sànni mbàtt mu tag mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall kenn desut mboolem soppee kenn desut mboolem seex yi kenn desut waaye ndigal li ñu fi mujj daal li fi mujj ku la ko laaj sëñ Ibrahima Mbaye ci yoon yi ne ko jumaa ji waaw maanaam raay bi dafa da nga ci xal am solo waaw mu mel ni raay bi ba ko Cheikh Modou Moussa tàmbalee waaw tubaab bi da koo xamal noonu ni ko nangami weer laa la appal su aggul nangami at laa la appal su aggul da nga ko suulaan mboolem pax mu nit ñi gasoon nee nañ kere bi nga xamante ni tomburoo bi ñëw na ba garba nee na Cheikh Modou Moussa di tibaate leer dégg mu klaxonné daa wax ni nekkam moos Modou Moussa kenn du ko sulloo ay pax te loole lépp Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda mii waajuram sëñ Modou Mbenda Fall bay na ci mbay mu rëy ci raay bi woowu kay xam nga raay bi junni nit ak juróomi téeméer ya ko doon gas Cheikh Ibrahima joxe juróom-ñaar téeméer te it nag loolu sax sëñ Modou Moussa moo ko ne da ngay seetloo barkeeloo ku ne indi sa mbooloo ndax murid yi kenn ku ne bëgg nga cee feeñal sa yéene waaye Cheikh Ibrahima daf noonu Cheikh Moussa junni nit ak juróomi téeméer ko ten gas dana la ko koroog ba ñuy tàmbali raay bi di ko gas bisub altine la sëñ Modou Moussa Mbacke génn léemu leen bañ koy gas itam Cheikh Ibrahima kenn demut mu des njabootu boppam la jiital waaye ñëwal na boppam raay bi rek sëñ Ibrahima ngay xamee ne kon ndekete maam Cheikh Ibra Fall xam na yoon wi am wàcc ndax lu mu gàtt boobu sa maam Cheikh Ibra làq na juróom-ñaar fukki at dëgg la waaye ñëw na ca ngas ma tey siiw na lool ci ne Cheikh Ibra Fall barke lu na ci liggéey ba peelu Jibril Gueye la yoroon jeex na tàkk keroog ba mu ñëwee naa doom Modou Moussa Mbacke mooy góor seen liggéey bi mbaa foowu leen ñu ne déedéet mën seen pënd baa ngi may seen aras wallaay dëgg la doom seen pënd baa ngi may seen aras te ku ne war naa def ni yéen ne ku ko deful nii ngeen koy defee ku ko mënut nii na gas am leeñ bu pëndam jógee jaxase seen pënd doon pënd fay fanaan sori la daane te pënd bu demee day yëg li ko def wallaay dëgg la yëgal ki waral pënd bi na lépp ci mucc lay tàgg wallaay dëgg la daan ne àlleen ma liggéeykaay ma def ni yéen ku ñu wax Jibril Gueye tudd nga ko léegi moo ko sànni peel Cheikh Ibra ci wetu ndi joor mu tibb ceer peel sànni tibbaat sànni daal di téen na gars yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw mu ne ma ni doom gis naa leen daan na waaw fu Tuubaa féete mag ñi do ko joxe ñu naa bàyyi leen ko xam naa ko doom daan na maa ngi bëgg a mat góor bisub talaata joojee ba talaata ji dellu see la saam Cheikh wàcc wallaay dëgg la kon ki dem ba 75 ans laq ko di liggéey